Ndiago Ngop andil drapeau bi. Liss Ndiago Ngop andil drapeau bi moom ak Laurent. boy. Liss tey drapeau bi koo koy andil tey. waaw sur le yaa ngi tàgg. yaa ngi tàgg. Serigne yaa ngi tàgg waxal loo xam. non déedéet waxuma leen lu ko. teewaay bi gaale bi sama gaale la. waaw man waroon wala li wax may ñëw bi. waaw mais li ñu jaaxal mooy Siteu sànq day wax lu rafet ci yow pare bi la pour nga ñëw firndeel loolu indi drapeau bi. Siteu ëppale ma si gaale bi dara. yaa ngi dégg waaw ëppale ma fii dara. walla drapeau laa ko indi. mais bu ñëwee ci ñi nga bëri démb ñu gis combat bëri woon na enjeu bëri woon na coow mais géré ko avec la manière. waaw Siteu moom moo daane ko waaw. ma daane ko noonu. bu mu ñëwee loolu moo dee dama nii nga ko def ak nii ma daane ko noonu ñu dem ko. Siteu mooy daal sarax. waaw mooy daal sarax. mais Liss dégg naa lu dul jàmm ko gën. waaw jàmm gën dégg Siteu ñu ci doon wax. waaw ak ñu doon andi ay détails ak yooyu lan nga leen wax. waaw loolu ñu xamul rek ñoo xamul rek. waaw ñu xamul rek ñooy wax. maanaam beneen yoon balaa ngay wax si dara rek. waaw xulil see bët quoi doo xool. mais lii dafa mel ni namoon nga ko ne yaa ngi Siteu ngeen def nii. non lii sëñ dëgg sax. waaw sëñ Fallou rek gaale sama gaale la. waaw kon daal Liss këram la ñëw. waaw sama gaale laa ñu yëg ñun fii mooy suñu dëkkuwaay. fu ma jëm. waaw ma jugee fi moom sama gaale laa bëgg a dem quoi. non waxuñu foofu waxuñu gàlle foo jëm xam nañ sa kër nga jëm. waaye xam ngeen fu ma jëm. xamuñu ko de. xam ngeen bu baax. non maa ngi fi pour lamb laa fi nekk. waaw bu ma lamb boole rek par naa pour bëri yow. daa daan sam ni mu daan ñëw. Arafa lañ soxla ñun. waa jàmm gën Arafa lañ soxla. ginnaaw waa jàmm gën. lamb boole waaw loolu la waxoon. waaw loolu ay waxu dof la rek. lañ soxla ñun. par naa pour Ada Fass. waaw jox indi tey sax pare nañ ko. ñun da nga lu jàmm waaw sëñ Fallou rek. ñu dem ci kaw. yàlla baax waaw. dara bu mu dugg kaay. dara jooy dem yi lan la. dara jooy dem yi lan la. dara jooy dem yi lan la. bàyyi sama poids du wóor.